يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء. nga war a def rek mooy nga laxasaayu wan gannaaw àdduna nag tikku nit da ngay soli sagar wala déedéet wan gannaaw àdduna ci sa xol waaw dëgmal sëriñ bi rek nag te xasida yi ngay jéem sa kem kàttan di ko def donte xëy na lottes na ca nam ko bëggee dëgg lott nañ ci waaye nu jéem suñu kem kàttan surtout ndax jamono ji xëy na lool du yomb lool ni mu ko bëggee woon dëgg jotaay yi yombatul ndax bu dee suñ jotaay yu nu miin góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo te loolu sëñ bi ak jamonoom dawul mel noonu ginnaaw jamono yóbbu nañu ba foofu nag waaye nuy jéem suñ kem kàttan rek xëy na nit ki faaw mu yëngu ci dara ndax ñooñu kat ku leen bàyyi rek noonu dégtaloo leen xasida yi ñu dugg ci leneen kon nag ñu di leen dégtal xasida yi kenn mu gën a neexe waaye nag ñu di ci bàyyi waale xel sëñ bi waaw ñu ko ci bàyyi waale xel ci jotaay yi ko bàyyi waale xel ci ni nga koy defee xam ni kat bu nu woon tëllifee loo nekkoon da nga kër gaaw jóg waaw bu mënta ñàkkit nga yamale ko waaw ليتك دوما قريب